kuy si bi woote ngal la déglul kiñ leen di tuddal na ngeen ko ñaanal kuy si bi woote ngal la déglul kiñ leen di tuddal na ngeen ko ñaanal njëgal gu ànd ak yërmande ak mbég ñaanal ko Sëñ Moorum Seexi Faadal njëgal gu ànd ak yërmande ak mbég ñaanal ko Sëñ Moorum Seexi Faadal jàmbaar ja dem na yaaram ba dem na demam ga waa daara rek la wéetal wiitiis wu metti dootun ko fàtte jàmbaari Qur'an janan ko jooyal ronqooñi xol yaak ya feeñ ca gët ya ngir ñàkk jàmbaar ja Yàlla baaxal daara ko fi jooy am donga yaay jooy ahin Sëriñ Maam Mor Mbàkke Faadal ahin jirim ba am baaya baa sax ku ñàkk Sëñ Mor dangeen ko jooyal ay Mbàkke dem nga ak sa mbaax ga dem nga yóbbaale sa sell yaanu wéetal ay Mbàkke dem nga ak sa mbaax ga dem nga yóbbaale sa sell yaanu wéetal sa waar wa booyul te mbay ma ñaawul taqabbalallahu loo ko gaaral sa waar wa booyul te mbay ma ñaawul taqabbalallahu loo ko gaaral sa waar wa booyul te mbay ma ñaawul taqabbalallahu loo ko gaaral na Yàlla nangul la ful ko ay ful yu rëy ci barkeb Alxaaji Faadal na Yàlla nangul la ful ko ay ful yu rëy ci barkeb Alxaaji Faadal amiina amiin ne leen ma amiin ci barke kay baayi Seexi Faadal amiina amiin ne leen ma amiin ci barke baayu Alxaaji Faadal Mouhamadou Lamine Bara Abou Mariam 76 874 77 74